mooy déglu wax ji déglu ko. keroog laa am ma wësale xool. ndax man képp koo xam ne naa yàqeen ci ni ku gëm yàlla ne ku wéetal yàlla ne naa def sama biir xol sama boobu wësale yàlla rek tax loolu mu ma ko ñàkk ba mu dégg ko yàlla rek laa koy seeral loolu kon nag nga xam ne noonu nga xam ne noonu rek moom lenn rek mooy soo nga suñ amul yaakaar lan mooy bëgg wala lan mooy xam ne loolu su ma diggante naa ko maanaam ku ma gis seen ci yoon loola dafay sama añ fay na ci kàddu yooyu rek laa bëgg déglu macha allah Bassirou Diomaye Faye ñëw siyaare ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké Abdou Bachir mu séddal ko ay kàddu yu am solo na ko koro bi nga xam ne ñëw nga fi boo mu déglu ay waxam koro la am ci feelu xool ba mu am yaqin ni nit ku gëm yàlla wéetal yàlla Serigne Mountakha nee na dana la def ci biir xol na loolu mënu ma koo ñàkk a wax ba mu dégg ko moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mooy déglu wax ji déglu ko. keroog laa am ma wësale xool. ndax man képp koo xam ne naa yàqeen ci ni ku gëm yàlla ne ku wéetal yàlla ne naa def sama biir xol sama boobu wësale yàlla rek tax loolu mu ma ko ñàkk ba mu dégg ko yàlla rek laa koy seeral loolu kon nag nga xam ne noonu nga xam ne noonu rek moom lenn rek mooy soo nga suñ amul yaakaar lan mooy bëgg wala lan mooy xam ne loolu su ma diggante naa ko maanaam ku ma gis seen ci yoon loola dafay sama añ fay na ci kàddu yooyu rek laa bëgg déglu